mbooloo mi jaarale ko ci sunu kilifa nun ñépp doonte sax nuyoo bi du aqiqa majaas la ndax asalaamu aleykum mënula nekk ci àddina déedéet waa àjjanaa ko moom dañ ñu ko abal ngir ormay rasulillahi ñu di ko jëfandikoo waaye du dëgg gisula sayidina Ibrahim alquran nettali na digganteem ak ganam ya gan ya ba ñuy nuyoog moom lu ñu ko wax jegeñ si ak seen filaas mën ngeen toog foofu rek yéen yëpp ngeen woyandoo sirra salaasa sinina ci ngeen di commencé déedéet xëccal kële ñii aw ñii way ñoom ñëpp na nekk ci benn ñii aw ñii way ñoom ñëpp na nekk ci day fa Ibrahima al mukarramin boobu borom sarxa yi soow nañ ci ndax teraanga bi yàllaa ko defal malaayika yi wala Ibrahima ko defal malaayika yi ci tafsiri aaya bi nag day mel ni yàllaa ngi delloo teraanga ji ne Ibrahima ko defal waa këram is daxalu alayhi fa xaalu salaaman fata tanwin Ibrahima ne salaamun rafa tanwin waaw lu waral loolu jumlay fi'liya ak jumlay ismi dañuy ëppante doole malaaka yi njàccaare ñoom ba ñuy wax ak Sidi Ibrahima dañ ko ne salaaman Ibrahima mu xërmiti am wàccuwaay ci boromam moo leen tontu salaamun salaam mooy firi yàlla boo feebar yàlla boo am naqar yàlla boo am gàcce yàlla boo dee kooku mun la ni ci kaw suuf kon nuyoo bu ñu abal la xam nga fu mu am ci aqiqa ba mooy ba malaaka yee dogale jullit yi ci bunti àjjana naan salaamun aleykum tibtum foofu la salaamu aleykum dee xewu fa màgget xewu fa am naqar xewu fa jullit ji xewu fa kon maa ngee jaaraat ci nuyoo boobu tafaxulan maanaam ngir gàtt nga ñu bokk ci ñu koy waxante ëllëg Sidi Abubakar ñu ngi ànd ak sa baay bu baax bi ak sa baay yu baax yii ak sa nijaay yii ci dëkk bi ak say wulare di la ñaan te doo dugg ba mu ngi réccu ko te boo dajeek yàlla am ndam ku la ci dugal war nga koo fay du mbooloo yépp mel nii te wax naa ba tàyyi ne léeg-léeg nga dégg ñu naan guddi gu rëy waaye guddi guñ fi réyal guddul gu nëbbi dañ ko duufal waaye réyul mënula rëy xamal ne mbooloo mi du bu tasee rek ñu tasaaroo mu sotti bu doon bu tasee rek ñu tasaaroo mu sotti kon mu baax waaye ki ne dajale daf ne dajale waat nag laaj ñu lu ngeen doon def keroog ku leen fa taxoon a toog loolu mu sa bàyyi xel léeg-léeg nga toog ci mbooloo di xool ci sa bët yi kontaan ngay dégg sa nopp la tax a kontaan waaye seen xel doxi dem ñëw mbool mi sàppi la ndax bu tasee ba ñu tasaaroo ki ne dajale woon dina nu oowaat dajale waat nu laaj ñu seen keroog ca Ndar ja ci guddi googa ngeen jeexal tàkk ku taxoon ak lu taxoon bu keroogee bu dul woon yàlla di nga réccu la ci doon bokk kon mbooloo moo xam ne ku ci dugg duñ la bindal bàkkaar mukk soo yoree bàkkaar ñu faar la ko ak loo fa yàgg-yàgg te boo duggee bàmmeel mu wéttili la boo dajeek yàlla mu may la ndam ku la ca boole te bokku la ci amel nga ko cant ñun ñëpp amel nañu la cant yi sa barke way jur yu baax yi yàlla la fi yàlla doole yàggal bi jaay rasulillahi maa ngay ndokkeel nag ak président bi ak sa baay
yamuma ci maa ngi bokkal islam kii li ma bii sëriñ bi wax sànq képp koo xam ne bokk nanu ashhadu an laa ilaha illa allah sa xol fas ko sa làmmiñ wax ko say cër confirmé ko te nga xam li nga waxay lan boole naa la ci ashhadu an laa ilaha illa allah ci làmmiñ waxuñu ko de xol bee koy takk làmmiñ wax ko cër yi confirmé ko te it nga xam li nga waxay lan ku ma bokkal loolu ku mu doon maa ngi laa ndokkeel ci guddi gi te di leen yee di yee sama bopp ne jullit amul noonu jullit mooy yéefar képp koo bëgg a def noonu te du yéefar yaa ngi ci njuumte koo bëgg a def xarit te du jullit yaa ngi ci njuumte jullit tey xaritam mooy mbokkam yéefar ay noonam mooy noonam mbir mi nag yi fi yàlla amul nañ ko baatarewaat yàlla nanguwul loolu yow boo sax am setab karo ak wiiti coor it amul baatarewaat sa sens la demal sëriñ bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa lizalika falyafrahu borom bi ne na man mii njàccaar xam-xam mi ku amoon loo war a bég mu jur mbégti moo xam ne mii naqar du ca tegu moo di ñaari teraanga yi ma leen defal fadlillahi wa rahmati mooy yónni gi mu yónni ne bi fadli bi mooy alquran gisal suratu Yunus 59 wala 58 yaa auzu billahi shaytaani rajim yaa ayyuha naas qad jaatkum taatombe googu maw'izatan jëlee ko fa indi waaye qad jaakum daa naam qad jaakum te taatombe du ñëw li waral na qad jaatkum maw'izatan bële tax lan maw'iza wa shifaa'un min allahi wa min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa udda wa rahma li tax may ndokkeel yeme ko li ci jullit yi mooy foofu gis nga alxuraan ba mu daj doo ci yër benn saar ak benn aaya bu la mën a farafànceel diine ji lu ko doxale nii aaya boobu moo lay indil sariya indi la tariqa indi la aqiqa qad jaa'atkum maw'izatun mooy sariya ak lan wa shifaa'un limaa fi sudur mooy tariqa wa uddan wa rahma mooy aqiqa moo tax bi mu agsi ci aqiqa def na lil mu'minina te la yàqat yaa ayyuhan naasu la jëkke woon lu jural setti gi nag ba mu jëkk ci lil mu'minina lëf la qad jaa'atkum maw'iza sharia lu muy dox biti rek la mën a defar shariatu biti rek ay defar su mbubu mi tilim na fóoti ko yaa ngi ak sobe sangu jël sobe yi guddi na dog ko sa kawar poqataan yi saq na xuus ko foofu la sharia mën a yem waaye defar biir nag tarixa koy def kañaan rëy soxor na mu tuuti mën a nelaw bëgg a lekk yooyu ñoom Abdou Aziz donc tabibil asba yi ñoo ko mën a liggéey moo tax wa shifaa'un limaa fi sudur mooy tarixa wa udda wa rahma mooy aqiqa te dafa am ci doomu aadama yi yoo xam ne yi gestuwuñu ilal xaaliqi ñenn ñi gestuwuñu ilal maxluqi am ñu gestu xaaliq ak maxluq su nuun nee na araftu rabbi bi rabbi wala la rabbi ma araftu rabbi xame naa suma borom ci suma borom bu dul woon suma borom du ma xam suma borom bu dul woon sama borom du ma xam suma borom te bu ma xamul suma borom du ma xam may kan léegi li xew mooy lii papa sëñ Abdou ma woyal la benn way ci sow te it bëggoon naa jàng yi mawlud yi nañ ko yeesalaat ñu ngi bëgg a rocce na bi ci yëf yi te ci la de Moustapha ci la de gis nga gàmmu yi ñu naan bidaa la bidaa na bi daan na or bésu altine bés bi mu juddoo bu mu see jot mu or su ndogu jotee mu togg ndogu yu bari loolu niroon naa gàmmu kon defal na ko boppam waaye dama ne nañ góorgóorlu ba xam ki nu fi indee kan
waaye na ñu maaral defe na yaa fi indi sa bopp njuumte la. soo gëstoo ba xam ki la fi indee kat bu ci yem góorgóorul ba xam ku tax mu indi la fi. soo xamee ki la fi indi xam ki tax mu indi la fi bu ci yem xamal lu tax mu indi la fi. soo xamee ki la fi indi xam ki tax mu indi la fi xam li tax mu indi la fi gëstul ba xam da ngay continuer fii wala di nga fi jógeem déet. su la wóoree ne di nga fi jóge nag jéemal gëstu foo jëm. soo noppee ci gëstu ci jëm fexeel ba xam ka ngay fekkee kan bu ci yem nag góorgóorlu ba xam li nga yóbbuwaale lan. waaye nag boo fi ne ñu ma rek muy loolu lekk noor di guddee ka bëccëg ina zeti tey ni bii góor gi doon wax ca dorey di ba ndeysaan gis nga sëriñ bi sëriñ Abdou ilimaan jooju faatu bu yàggul ci Touba sëriñ Bousso moo ma jàngal dorey di ak daaliya xam nga daara yu mag yi foog nga am sëriñ ñaatu foog nga am alluwa ju mag amaale alluwa ju ndaw ndem da nga nar a jàng. ma wax nag ne Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu ni mu bindi barki dem ba ñaar am na xale bu ñëw di ma laaj ñaari ga gi siira xale bu mën a jàng la parce que xariti Maodo la moom Maodo nekkandoo woon Misir léegi mu ngi jàngale ci Sénégal am na fukki at ak benn mu ne lillahi duru la si xat xaala maadiyahu jasaau mawlaahu xayran قال ما دعاه جزاء مولاه خيرا خير منصر لله دار الذي قد قال ما دعاه جزاء مولاه خيرا خير منصر من لا يدرون ذي قد قال ما جزاء مولاه خير منصر مودنا لا يدرون ذي قد قال مادحه جزاء مولاه خيرا غير منصر مولنا لا يدار يا جزاء مولاه قال مادحه جزاء مولاه خيرا منصر يا لله دار الذي قد قال مادحه جزاء مولاه Seydi Hadj Malick dafa indi benn bayt dugal ko ci biir xilaas zab bi bayt bi ñëw yor xaafiyat yi nga xam ne moom la woye xilaas zab yemu ci mu indi tawree bi nga xam ne ci la woye xilaas zab bi bu boo ci duggee te leeralu la ko nga defe ne ci xilaas bi la bokk day wax ni na bi day ak ni mu baaxee
ba mu yàgg mu ne ah ma fa gàttal wax ji man daal maa ngi yéemu man xaaj Maalik lu may yéem darul la si baaxuk waa ja nga xam ne xat xaala waxoon na bu yàgg bi ma laata ñëw ku waxoon ma di aji taggam nu ñukk wax ji nag ngir tegginam yu bari def talmiinul bayt ndax fal urbu xayra unaasin moo jeex la wax bi waaye def ci sërxal jamru ihtiraat bi ngir ñaanal waa ji maa ngi yéem man xaaj Maalik darul la si baaxuk waa ja nga xam ne waxul woykat bi de ka mu woyee tax lazi waa ja nga xam ne xat xaala wax na bu yàgg maa di aji taggam lu mu wax daf ne fal urbu xayru unaas summa xayrahumoo xuraysahum waawa fihim xayra xayrihim waa jooju jasaawu laahu mawlaam waaw jooju wax loolu alaaji maa ni jasaawu yàlla fekk law yàlla xayran yiw xayra mun àggal nañu sëriñ bi ñu yeewi ko xam naa ne kaar partout rabalia sëriñ bi dañu bëgg a yeewi si bi bëkkri seetal mbooloo bi nit ñi day kaar fa tabaar fa kale ahsanal xaaliqiina la nga waxoon sànq laaw la cat ak yaru gi ñu yar kii du neen rabbaani yaay ci tàbbi wan ban saar lañu wax ko wàcc ci alquran iqra lu ci tegu bismi rabbika waxul bismil wahab waxul bismi rahmani waxul bismi rahimi waxul bismi xafur waxul bismillahi bismi rabbika lu waral mu indi rabbaani boobu day wone nag ne daara la ubbi day jàngale tuddal fooraa yi buur bi la nar a teg ci daara ji jàngal la waaye fa tubaar fa kala ahsana xaaliqiina li suñu doom yi ñaanoon nu ngi koy doole ñaanal Xaaja Abdal Asiis Si yal na la fi yàlla doole yàggal yaa kilifa diine yépp nag ñu ñu xam ak ñu ñu xamul ñu ñu dekkal jamono ak ñu ñu bokkalul jamono bi jaayi siidil awwaliina wala aaxiriina ñun ñëpp nu tàllal suñu loxo ak kilifa yi dem yépp nu ñaan moom boo ne ñu ñaanal ko mu delloo la ko daan naa wax ne kaar daan naa leen wax kaar ne si nga góor kon nag ñu may Sidi bi Bakrin si mu sànni ñaari kàddu balaa papa mu jóg ak balaa ñëw ñaan arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تناسب قدره ومقداره العظيم عندك تصلح بها شؤوننا الدنيوية والأخروية وتغفر لنا بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتقضي بها حوائجنا وتشفي بها أمراضنا شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما ولا أثرا ولا وجعا بمحض فضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين ونسألك اللهم بحق حبيبك ومظهر لطفك وعين رحمتك سيد الوجود وقبلة الشهود ومنبع كل فتى الوجود مظهر لطفك وعين رحمتك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفنا بلطفك في الدنيا والآخرة وأن تغمرنا بسوابغ فضلك وكرمك حالا ومآلا أبدا سرمدا وأن تكون لنا وليا وناصرا ومعينا في جميع أحوال الرخاء والشدة وأن تتحفنا بكمال العافية ودوام العافية وعز العافية
والاستتار من جميع نواحينا بالعافية إنك ولي ذلك كله والقادر عليه. اللهم إنا نستغفرك لما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك لما وعدناك من أنفسنا ثم أخلفناك فيه، ونستغفرك لما أردنا به وجهك فخالطنا فيه ما ليس لك، ونستغفرك للنعم التي أنعمت بها علينا فتقوينا بها على معاصيك، ونستغفر الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم لكل ذنب أذنبناه ولكل معصية ارتكبناها ولكل ذنب أحاط به علم الله، ونسألك العفو والعافية ومصاحبة ألطافك الخفية لجميع تقلباتنا في السر والعلانية، ونسألك اللهم هداية بها تبلغنا بها إلى كل أمر محمود، ونية صادقة تحجزنا بها عن كل ما يوجب الصدور. اللهم ثبت في قلوبنا رجاءك واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتنا وقصرت عنه أعمالنا ولم تنتهي إليه رغبتنا ولم تبلغه مسألتنا ولم يجري على ألسننا مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين والصدق والإخلاص فخصنا به برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تجعل اللهم هذا اللقاء الأخوي المحمدي آخر لقاء بيننا. اللهم اشف أمراضنا ومرضانا شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما، واقض حوائجنا وحوائج الحاضرين والغائبين، وألف بين قلوبنا وسوي صفوفنا ووحد كلمتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ñu pare yoon wi balaa sëñ bi jóg nag. عامر ثم عدوان كذا صدور دانو دانو تاما كان دواتو
ثلاث سنين يا له عند دار الأرقم القاسم عامل ثم كذا صدى رشدان دودان تمال عدل وكان دعوته سرا ثلاث سنين نياله عند دار الأرقم القاسم آمر ثم أروان كذا أسد مولانا رسدان دانو كان دعوات سيرا ثلاث سنين يا له عند دار الأرقم القاضي ne ko doon na ma gënal bu nu ñëwee Ndar ak jàmm ñu bàyyi ma développé tuuti ci téere Sidi Hadj Malick ku yor xilaaf zahab bi na ko xool maa ngi doon wax sànq ci kanami sëriñ bi la jotula àgg ci sunu mbokk taalibe bu baax buy gëstu mu ñëw jotul ci man yóbbante xaasim ci man di leerlu bayte bi ma waxtu sànq ak di wax ne Sidi Hadj Malick dafa tegtale téere bu mu wax nañ ca dem te téere bi musuma koo dégg xam fu mu am maanaka nag kooku bari na ci taalif Sidi Hadj Malick léeg-léeg mu tudd la téere boo xam ne dangay xalaat ne ci jaww ji la am waaw doo ko gis fenn ci bibliothèque yi doo ko gis fenn ci boo tukkee doo ko gis fenn boo wëndaaloo xam nga boo fi suróolil xinaar an kulli murdiatin xayral bariyati kaanat min sawi salami suróolu xinaar téere la mais boo toppoon tey bibliothèque yi aarifine yi doo ci fekk téere boobu mu ne nag Maodo dafa yeble ci téere bu ñu Buhuuru Muhammadiya xale bi ñaari baat yi mu doon laaj bayte boobu la ak junj googu Sidi Hadj Malick junj gis nga yonent bi bokk ci dañ ko ci boole seedee yéefar bëgg a doon jullit nga wax ne maa ngi seede tey dëggal tey gëm ne benn buur amul buy jëriñ mbaa mooy lore ku dul yàlla boo yemee foofu du tax nga doon jullit déedéet foo nga foncé nag ba ne it maa ngi seede it tey dëggal te gëm ne Muhammad jaamam la te mooy yonentam bi gën ci yonent yi mais boo yemee ci laa ilaha illallah rek te àggulu ci Muhammadu rasulullah doo doon jullit bi isni seyxi sëriñ bi nee na ndaw si sol baxa bi te dëkk sindoone ñu ne toogal ndaw si sol baxa bi te dëkk sindoone ñu ne toogal waaw ñu ne sëriñ bi nag am na lu mu ci teg li mu ci teg sax dinaa ko kasaraal nee na bu téyee toog bi yoon dañuy wax tur wi su toogalee ñu àgg ci sant wi man nag dama daan wax ne ñi muus ñépp ñu ngi toog ca bañ naan toog leen ñi muus ca la ñuy profité toog balaa ñoo àgg ci toogal
seet leen wa kaana daawatuhu ñu jéem a góor-góorlu ba yóbbu bunt bi fa mu jeexe ndax ñu dégg dara ci xilaaf bi léegi mawalid yi néew na lool luñ ciy tudde Moustapha te moom lañ ko tudde ñu ngi bëgg a reyee gàmmu yi conférence Moustapha amu ca wàll duñ ko fa woy duñ ko fa tagg duñ wax jaloore rocc ndànk-ndànk diine ji rek ndànk-ndànk diine ji rek te laa ilaha illallah luñ ci daan teg mu ngo nee na ana min nuurillahi wal muminuuna min nuuri sallallahu alayhi wa sallam jeexal na wax lillahi albayaanu wa ala rasuli tatbiq wa linnaasi taslimu affaire bi fu mu départ fu dul ci yàlla baaxul ku ko jottali ku dul nabi neen na kon ci moom la war a départ nabi jottali ko nit ñi jëfandikoo ko wax naa sànq ci ne jullitay mbokk am déet ku ni boolee ko wax ñeenti aayaa ngi jumla bu dul matul aay it ay jumla ngi yu susante bokkuñu lu ñuy dox ñu su ropp nag amul frontière waxi boppam faslihu bayna axwaykum wala axwaykum ñaar ak ñaar wala fukk ak fukk santaane la wattaqullah tëkku la laalakum turhamuuna dige la kii xamle la kii santaane la kii tëkku la kii dige la te ñëw sës innamal mu'minuuna ikhwa ma ne borom xam-xam a ngay xamle déglu leen faslihu bayna axwaykum borom baat santaane na gaaw leen ci wattaqullah borom doole tëkku ne tiit leen laalakum turhamuuna gor su dul jeexal dige ne yaakaar leen laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man haada llaaha wa rasuulahu sunu góor gi baax gi xeñtul nu Moustapha ca leer ba tëral ko fa mu tëdd nar nooram mu ëllëg bàyyiwul dara mu ngi ci début l'islam tey bañ ko ne iqra proposition yaa waa musamil mooy grade bi diggante bi am na quelques mois ñii ne ne 6 mois la ñii ne ne 8 ñii ne 9 mais bi mu nekk ci irhaj te amagul doole indi mu'jizat diggante boobu ci loolu amee mu di la yee nag ne la wa kaana min asmaa'il mutaxaarib bi noo la neex firee kaana jaala saara ñëpp bokk nañu pri wa kaana nekkoon na Moustapha sallu alayhi sallallahu alayhi wa sallam daawatuhu oo jaami yàlla yi jëme leen ci seen borom doxal na ko siran ndànk ak ndéy ba mu mat salaasa sinina 3 ans consécutifs sala dégg nga loolu ku bari kersa la woon ak nabi da daan ñëw rek teg loxo Mansour ne ko dooma taxawu ma wax lu ma yàlla yónni bu ëllëgee ma gàddul la àjjana mu teggi loxoom sànni ne ko waaye jibar bi lay jëmal fële bu ma tànkal bu jibee mbooloo nuyoo du mooyu alfiikum maajidun utamidu alayhi ata ubaliqu ma arsalani rabbi fa lahul janna ñu ne ko fenkat bi bu mu dee mu wàcc bu 2 heures mu gont bu 6 heures mu wàcc 1 an 2 3 tonguwul kenn gaarewul kenn meralul kenn tegaat na ci yeneen 10 ans kon da ngay firi ne wa kaana nekkoon na daawatoo ooteem nga mu doo oo nit ñi ndax daawa ilallaahi ñetti façon la daawa bil maqaal wa daawa bil afaal wa daawa bil xaal oote ci wax ak oote ci wax ak oote ci manifeste bu ci ne nabi def na ko nabi oote na ci wax ku wax kaamil bi waxul kaamil bi ñaata saar la 114 da noonu Sëñ Babacar waaw kay sunu doom ji boo gisee ñu naan noon boobu ñetti araf la noon la waaw nunar xamula secret bu ci ne de du 114 la
2 fois 9 lu mu doon 2 fois 50 100 waaw 2 fois 6 ak li ngay wàññi nga teg ko ci muy 114 noonu mooy borom bi wal xalami mooy Moustapha wa maa yashturuun nag lu mu bind mooy mbindeef yëpp daana oote seran salaasa sinina si daaji Malick ndeysaan xaritam la woon nabi soppeem la woon day mel ni da ko daan teg ci bëtam bu nekkee ci situation yu yërëmtu foog mu génnee baatu yërëmtu moo tax mu ne yàlla woo ay ndeysaan ñetti at kuy taxaw ma wéeru ci yow li ma yàlla yónni ma wax ko bu ëllëgee ma jox la àjjana ñu jànni ko mu tourné jaar ca mbedd male wala bokkul ak buy bunte bële ca kanam wasawaa asrata wa jiima asrata amin fi quraysha maa laa yen sirif la bu ko maax ci suuf fa yërut soxor na torop baat bu mu dugg jar ko waaye mënalu ko dara maa laa yusrif wa jiima asrata aman fi quraysh sawa munadiyan allah sawa ala kawnahu munadiyan ñan xawmahu maf'ul wal xawmu mubtada la xawmahu wal xawmu fi lërëm si daa ji Maalik ne na wa sawa dax na sax na dàq yokkatul sonnul ñeñul tongoowul lan jiima asrata 13 ans fan fi Quraysh ca mbokkam ya ci lan la saxoon mu daay ni yéen ngir oo xawmahu mbokkam ña pour jëm ak ñoom àjjana ñu ne waaw 13 ans yooyu nabi ni mu rafete kaar ni mu rafete jikko kaar li muy oote ni mu amee njëriñ kaar nga dugg say mbokk fukki at ak ñett kenn mun laa wuyu te loo fi oote lu mu doon balaa ëllëg nga am mbooloo donte cotisation ngay laaj sax dañ ko joxe xam de mu ne diirab loolu wal xaw mu yëkkati mubtada ñu ne waaw si mu ne fi la rëbi ñu lànk rek nuur ci kéefër ba ca la ñu dee waaye nag taxul mu xaddi wala mu yesal yaqu mawasimahum yarju min allahi aw nan xayru muntasib góor gu baax gu ñuy wax larxam ibnu arxami ci ñi teel a tuub la gars yi dañ daan def ku romb garam place wala mbedd mi wala sa buntu kër dafa julli bu ñu la séenee yóbbu la fitna la fitna bu metti dem nañu ca ba di la daaj ay weñ dem nañu ba di la teg weñ gu tàng arxam moomu nag walanteeru amoon na terrain bu mu daan def sardine mu annulé sardine bu utal ko poot ñu joxante signe di fa daje bu julli jotee kenn ñoom ñu la nopp def nañu loolu salaasa si biir Haji Malick nag gestu ko ne yàlla woo eskay bi sanga bu rafet jikko ñu ngi ko defee ina daari l'arqam mu mel ni nag dafa am ku laaj Maodo ne ko xanaa kër googu nekkatul màkk Maodo ne ah kay ba tey mu nga fa waaye turoo la ñu soppi assemblée nationale fii xale yi doon daje fii ñu daan daje bi ñu daata jëkk am indépendance di fi falako folli conseil général toxuwul mu ngi ndar ba tey tur wee toxu Maodo nag nee na kër googu ñu wax daarul arxam mu nga màkk waaye boo ko bëggee gis bu laaj daarul arxam ñu ne looy wax mu ne watu daa
سران وسابه على وجه لله ربه عامر ثم كذا أسدا وتدعى الآن دار القيسران وسابه على وجه لله ربه عامر ثم من كذا أصد أودنين رسدانو دانو دانو عبدالله تنامي وتدعي الآن دار خيسران gis rek misraw bi Alaaji Malik jeexal wax jeexal soxlaam waaye mu jaajuwaat nag jël mubtada ne ko sax bu ñu ne waaw si mu ne ala wa jëli ala wa jëlin tawriya la bopp xadaf lal mu mi noonu ba yàllay melal kuy jullit dafa ne mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee suma tur seen fiti bu ñu déggee alquran seen nopp bànneexu déglu rek sëñ Mbay samaam xalimbaam gi bu ko tëralee ku ko yëkkati rëddaa tiit ku fa jaar te am seetantalu xam ne rëdd bii ki ko rëdd di ko woon ki rëddoon bii billaay léegi daaru arqam ñu ngi ko tudde daaru xaysaraan rawaan jeexul mu jëlaat nag ne wasa boxoo booba saabaam yi si ñu ne waaw si mu ne ala wa jëli ñu ngi taxoo toujours ak ragal seen borom waaye nag jubluwul ragal tawriya la baat bi tawriya la mooy baat buy firi ñaari maana mu sori ak mu jege bu fekkee ci fiq la dañ koy wax ruxsa mooy lu la yoon defloo te daganul te doo ci am bàkkaar yàlla akubar góor gi clasa bi wax naa la ba tàyyi ne biw lëfin la bibliothèque la mu ngay jàngale léegi atte manta bayaan mu ngay jàngale léegi atte tawriya maam Ibrahima ba ko waa kër noom roos dogaleeg jabaram jo rafet ne ko kii lan la coow daf ne suma jigéen la waaw xam nga lu tax tawriya la def mu ngi jublu jigéen gi bokkuñu dara waaye ñoo bokk maam Adama ak Awa kon ñii li ñuy dégg ak li Ibrahima jublu sori na parce que ñii defe nañ ne ñoom moom a bokk ndey ak baay moom mu ngi jublu Adama ak Awa sama sœur la ñii na déedéet mu ngi jublu ñoo bokkoon diine ci booba jamono su ko Namrood jëlee yi def ko goro ko am goro teral ko am déet boo gisee Iblis di bari kër yu mu dugg doomam dafa sëy ci kër yu bari xamuloo koy doomu Iblis de mooy àddinaay doomam ku ko takk bàyyam seet si la de ah ku am doom fu muy sëy ku am doom fu muy sëy nga seeti ko am de bu soo boo limi saaba yi ala wa jëlin chiffre yi wa jëlin la woon laam 30 jim 3 waaw 6 nga am 39 personnes saaba yi am nañu 1 am 2 taxul ñu ñeme ñu génn julli dem nañu ba am 10 ñeme ñoo génn dem nañu ba am 20 ñeme ñoo génn groupe boobu kat ku du si Omar yaa ngi ci waaye bi ñuy ñu nekk ci wajjilin booba Aliyu ngi ci booba Ababacar ngi ci booba Ikramatu ngi ci booba Subayru ngi ci tel toog Abdurahmaan ibn Awf yëpp nga war ci wajjilin kon dag naan wasoo boo saabaa yi ñu ne waaw si mu ne diirëb la ñuy nëbbu ala wajjilin ñu ngi taxoog ragal seen borom muy prime saayir mi waaye ala wajjilin chiffre yi wajjilin ndemul muy 39
kenn du ko sëñ Babacar li tax tawriya ak ruxsa mooy xale yi tey bi Maodo kii di jàng seega jàng na ko moo di lu la yoon moo di poot attekat yëpp am nañ ko foo xam ne fii du yoon waaye boo fa jaaree duñ la topp dama sama papa sa maam Ilimaan dafa mosu yónni ndakaaru ca Keeba taalibe bu ñox Maali Jàlloo Keeba kenn du fa dugg te doo fa liggéey mbaa nga am carte man liggéeyu ma ama carte bëgg a dugg ma dem déedéet bu ma yónnoon ci Cissé ma dem ca Maali Jàlloo c'est 37 la woon mu abal ma carte pour ma dugg ko ci biir gendarme bi ne cas carte bi xool ko ba noppi ne ma na nga tudd gaa yi na ma tudd Ibou Sakho ok mais lu ñuy bind ci carte bi Malick Diallo sama xel nag dem ci tawriya ma ne bu ma bëggee jàll tudd ma fen naa jëli tawriya xam nga lu ma ko tontu ma ne ko yàlla màgg na ma ne jàll Malick waaw waa jaa ngi tudd Malick Diallo Malick Diallo waaw tawriya ngoog وابو على وجل لله ربيمي وإنهم خرجوا وإنهم خرجوا من بعد كوني ما زجلا وكان شهاب الدين وضرما وكان أبو الدين وضرما آمر ثم من كذا أسدان دودان تامر عد وإنه كونهما سجلا وكان أبو الدين ذا ضرما عامر ثم مال كذا أصدار رشان دودان إنهم خرجوا من بعد كونهما سجلا وكانت أبو الدين وضرما آمر ثم أنكرها موضنا رسان دودان سمى العدل لا تنام وإنهم خرجوا من بعد كونهم زجلا ak wa jëlin jegeñ na eh 39 personnes lu ñu ragal a def kenn yokk ci ñuy 40 ñi ñemeñ koo def bu ko teeloon a dugg kon na bu julli du yàgg wala yusaluna illa fi zihat de non de 1 dañuy ne buddi julli 2 dañuy ne buddi julli 10 kenn ñemeñu la feeñal julli 20 kenn ñemeñu ko 30 xel nekku ci 35 xel nekku ci ba 39 dañuy nëbbu am benn jeune benn bënam bu ñëw yoxoos ci l'islam keroog konte ñuy 39 mu ne pourquoi nëbbu c'est fini ah
kooku la Seydi Hadji Malick di bëgg a wax ma ne wajilin ak sujlaan jege ñena waaw fanweer ak juróom-ñeent lu ñu ñemeñul kenn yokk ci ñu ñemeñ ko kooku bu teel na dugg ci diina kon nëbbu julli yi yàgg a deñ am du noonu Sidi Abubakar Sidi Hadji Malick Sidi Abdul Aziz Sy xafizahu llah wa nazarahu aqwa wa daama shutra wax na sànq ne nu ngee sant yàlla mi nu dugal fii wala boog mi nu dugal ci lii bu dul woon giddam du ñu am ñaw bët guñ ci mën a dugge la mu doon loolu lu mu doon bénéfice bu rëy boobu ban la mooy islam nee ma fu bénéfice bi nekk xam nga sor wu ñu taal amul weneen tur kañ jàngal bopp ba ayatul muhkama kat alquran juróom-ñeenti min wàll lañ ko labbe amul fukk couleur bi rabb alquran juróom-ñeent la amul fukkeel araam alaal muhkaman mutasabbi'a xisatun xisatun madalu léeg-léeg nañu jox la alquran joo xam ne marsetul ndax dafay nekk ayatun mansuux ak aaya boo xam ne muhkama aaya muhkamatu mooy aaya boo xam ne mu ngi dund bu doon jën boo ko laalee muy yëngatu bu la ci kenn kenn mënu la cee nax aaya boo xam ne dañ ko defal naasiqa tilaawa doonal naasiqatu tilaawa doonal ukma ak naasiqul ukma doonal tilaawa ak naasiqul ukma wa tilaawa dafa am suma Sidi Abubakar suma ragalul woon guddee ma farafànce leen foofu tuuti ñu door a dellu si classe lasina kafaru boppi saar la bariwul nag ci alxuraan ba daddu an sabilillah xam nga lu ci teg adall ahmaalu xam nga bénéfice ngoog de ñiy weddi Moustapha yëg naa ne ñu ngi def dara waaye maa ngi leen di teel a yëgal ne nanguwuma lazina kafaru lu ci tegu maa ngi leen di yëgal ne loo sonn loo fere loo teel a jóg loo ñemeñ ndox te gëmaloo sama waa ji sa yëf nanguwuma ko aka leer lazina kafaru wa saddu an sabilillah ma jeex ak dal ahmaluhum seen lépp laa leen delloo bëggaluma leen dara lu ñu liggéey neen na yéegal aaya bi ci topp alaaji gay wala sina wa amanu ala muhammad ñoom kafar anum sayyiatum yëg naa ne ñu ngi ci càncaay waaye baal naa leen ko waaw ki ma yëg ne mu ngi ci càncaay te baal naa ko ak ki ma yëg ne mu ngi kirkiri waaye nanguwuma am nañu différence waa jële li ko dugal fii xama ko law laa naa dena laaw jërëjëf sax Abdou Gueye yaa ngi may dégg bopp saar la de xam nga Sidi Abubakar dafa am lu ñuy wax mansuuq mooy aaya bu ñu santaane ba mu yàgg ñu ne annulé nañ ko maanaam lax min ayaati aw nunsiha naati bi xayril minha mooy lu toll ni moom coono te ëpp ko yool wala lu ko gën a néew coono te day ni moom yool su ko defee nag dinañu dindi àtte bi te bàyyi jàng gi ku ko jàng am yool waaye kenn dootul jëfandikoo àtte bi moom dañuy wax mansuuxu ukma doona tilaawa mu am nag mansuuxu tilaawa wala ukma ak mansuuxu ukma doona tilaawa yépp a ngi daje ci première saar mi topp ci yaa ayu iqra saar bi ci topp mooy yaa ayyuha mudammir moo ci topp jàng ko rek bu ngeen ma mayoon ma fara fànce ko ñu jëkk di ndax bunt bi bëgg naa mu jeex ma dem ci kañ xumi leyla dañ ko taara istixraax la istixraaxal kulli la l'islam bu jëkk safaak wetar rek géeye tëdd duwul noonu boo safaak wetar géeye tëdd nelaw yu jëkk da ngay jóg di julli ba ñu nodd
loolu la lislaam laa jóg waaw xumi léegi jógal yaay waa musamil teel na bul sangu zamilu ak mudasir bu nekk sangu lay firi mais zamil ku reer ba tëdd la ndax mooy ku sangu ba sangu boppam de mudasir mooy ku sangu ba ci say ween kuy jël geste la jël kati geste ak ki nelaw ki ji liggéeye tëdd am nañu différence ey tëdd teel naa xumi jógal nag léegi la guddi gi tuub ne bi def ko ñaari fan taxaw daanu sëñ bay bàyyi ak maa déglu ci luñ la santoon ba mu yàggee ñu tegi ko alxuraan dellu su ne ko nisfahu bokk ana léegi la dem na taxawal 12 heures yëpp ci guddi gi mu di ay ko muhkama mu lot ñu ñëw ne muhkama mu di ayatu boo xam ne bii naasix la bii ukk mi doona tilawa saarwaan fi ñu ngi koy jàng ba léegi mais kenn dootu ko jëfandikoo na bi taxaw ñaari semaine tànk yi nii lu alxuraan wax aw unqus minhu xalila wàññiwaatal ñu lëkk fi ni hiiri sab an tawila واذكر اسم ربك وتبتلي تبتلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا فاصبر على ما يقولون واهجرهم اجرا جميلا وذرني ومكذبين اولي النعم وما يلوم خليلا ان لدينا انكالا وجعيما وساما ساقسة وعذابا اليما يوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال كيبا مائلا انا ارسلنا اليكم رسولا شهيدا عليكم كما ارسلنا الى فرعون رسولا فحاشا فرعون رسولا فاخذنا اخذا وبيلا فكيف تتقون ان كفرتم يوما يجعل ولدان شيبا سماء منفطر به كان وعده مفعولا ان هذه تذكره فمن سعى اتخذ الى ربي سبيلا dal di wëlbatiku nag alquran lu mu tàmbalee balaa jeex ci lay dellu si saar wu ne lu mu ubbeekoo balaa saar waa jeex dina ci dellu si waat am seetlu wu leen ko xadaf lal mu'minuun du bopp saar ba mu demee ba muy jig ba muy bëgg a jeex lu ci tegu mu ne wala yuflihul kaafiruun nan dellu nag cab saar luñ ko wàññiloon nañ ko nisf wàññiloon ko hulaahu léegi nag alxuraan a ngi dellu si waat na inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusi layl yëg naa ne li ma wax def lu ko am da ngay nelaw toujours yow Moustapha yoot naa la da ngay nelaw du yow nag wa taayifatun ak groupe bu bari ci sa gaay yi dégg nga alquran de te kat wallaahu sa borom yu qaddiru dafa santaane woon léeg-léeg juddi guddi yëpp wa naara ak bëccëg léegi nag kaay alima xam naa ne allan tahsu du ngeen ko mën fa taaba aleykum xam nga lu tax du ngeen ko mën alima an yakunu minkum marda dafay am ñu sibiru ku sibiru du mën a fanaane naafila wa aqaruna yudribuna fil ardi ñenn ñi dañuy baana dem mbaaw dem ko saas kooku du mën a fanaane julli kon fàqtu ma teesere min wa aqimu salata wa atu zakata wala qada naasix ak man soo ko góobu kaay aaya bii ma la jàngal nag ci kuy fër loo def delloo naa la ko ak loo sonn yëg naa ne yéen a ngi kirkiri mais sera kuy jullit itam yëg naa ne yéen a ngi ci càncaay mais baal naa leen kon kañ sant yàlla mi nu dugal ci lii yi xam nga jullit bu xamoon lu ko dugal ci jullit dina ko respecté te moytu ko te fonk ko bu xamoon lu ko ciy génnee gisal ma wax la benn point rek suñ Babacar man mënuma laa fay xam nga nit ñi waaye man mënuma laa fay dëgg la sa bàyyi sama sëriñ sama waa kër yëpp xam nañu ko Xaaj Mansour mooy sama sëriñ ki fi toogoon sama wóllëre la di sama mag sëñ Babacar doon sunu kilifa di sunu nijaay Habib nag moom laa tuddi sama taaw sama xarita waaye kii bàyyi may sama sëriñ Xaaj Mansour ma pikir te nee naa pikir
ñàkk gi muy ñàkk yàgg ci ginnaaw bi malaat duut roccet dof bu mu jàpp ba nga defe ne yàbbi wu ca dara réere nga pexem docteur ñàkk yàggug pikir ci ginnaawu malaat cuune bu mu jàpp ba nga defe ne yàbbi wu ca dara réere nga pexem docteur te nag dem docteur a gaawe noonu massa yàlla mbooloo mu toll nii sikaar yi man du ma cotiser gëj naa fi daaw bi ka fi tase du ma cotiser du may enu bant duñ ma jox baat ndax rek bu teraanga ji yembee papa kaay gu ngeen nu wéttali nu nga ñëw kaar tiyaaba ji ma am tey waat naa ci yàlla ak yéen ñëpp tiyaaba ji ma am tey waat naa ci yàlla ne mën naa dund junne at duma ko mën a jàmm yëgu leen kenn ku ne ci ñun loo am tey ci tiyaaba yàlla dina ko sip dina ko def virement ci sam xarit ci sa mbokkam jullit mi day nekk yow ka ca des noonu baax nan dem ci xilaasaat bi ndax mu ci wa innahum xaraju kañ min baadi kawnihimu lan juyala wa kaana noon naa la wa kaana da'watu siran kaana saara jaala xaama ñoo bokkaat min asmaa'il mutaxaribina wa kaana dal di commencé bu la neexee Shihabu diine jumba moom di l'islam la jumba moom l'islam la saa dërëmi di borom ak boy gisee rek Maodo waxuma sax si rafetu nos bi waxuma ikaaya bi mais lirab bi wakkaana wakkaana ji ma mujjee wax kaana naaqis dafa am ak taam wakkaana da'watuhu sira léegi wakkaana Shihabu diini jumba moom ngay wax bul wax jumb safara istihaada la jumba moom l'islam la saa darami di borom ak boy kaana lu muy liggéey rafa lisim nasab xara za liif la indi moo Alaaji Malik 39 ñooñu li ñu ragaloon ku leen mottali xaat ba ñu ñëwuñ ko mun a xam naa ko ñu ne kan la nabi asalaam al faaruq zu nabihi kana al xuruj li nahwi al masjid al haram amir suma adwa min kaza دودان تمر عاد دودنا بالنبي أسلم ما الفاروق قسم به كان الخروج لنسوي المسجد الحرام آمر ثم تدودانو أدلاتانا يا بنبي أسلم ما الفاروق ثم به كان الخروج نحوي المسجد الحرام آمر ثم أربال القضاء أسدا رشان دودان تاما وبالنبي أضلى ما الفاروق ثم به كان الخروج نحوي المسجد الحرام آمر
rasdaanu doo daan te du daanu tamaadu laataana wa bi nabi ne leen sallallahu alayhi wa sallam jamono booy tudd nabi te fi nga koy tuddee mu ngi ci fukki at ak ñett soxlawul nga def salaatu ala nabi soo koy tudd te fi nga koy tudd ñaar fukki at rek la tollooy soxlawul nga def salaatu ala nabi soo koy tudd fekk amul 40 ans waaw kañ ci la ñuy tëkkoo nag kooku perte gu rëy gu ko dal sow man soor mii lay wax walaay day waxtaan ak keneen te ma bëgg mu dégg ma loolu sama jarbaata sama goro la gisal Serigne Babacar ni sa maam bindee bul firee noonu wa bi nabi aslama al faruq suma bihi kaana al xuruus li naxwi masjid al haram xam nga looy firi danga naan wa bi nabi bi sababi daawati Mustafa aslama al faruq nabi da daan toog wéet di wax naan yàlla di diina ji boo bëggee mu dox ñaari jeune a ngi ci dëkk bi ku nekk tudd Omar di nga fexe kenn ci ñoom ñaar participer ci allahumma fa aiz al islam bi yaday omrayn yàlla nga dëgëral ma sama diina ji ci kenn ci ñaari Omar yi xam nga Omar benn bi kan Abu Jahl Omar ibnu Isam kii xarita loolu Omar ibn Khattab ñoo tolloo woon juddu tolloo woon doole ak fit fu yonent bi toll rek naan yàlla dimbalee ma kenn ci ñaari Omar yi mu dugg ci mbir mi xam nga nit ku nekk ak ñamu maaseel rek dina ñuy wegante Mansour léeg-léeg nga dégg keddoo nga ne keddamteku wett naa Abdou Guèye kii ne wett naa Alaaji Guèye kii ne wett naa Lamtooro bu ñëlit wax Lamtooro nag nga ne maa la ko jëkk a wax Lamtooro moom ak quelqu'un waaw parce que xëccoo day daal di am wettante ba day daal di yàqu maa la ko jëkk a wax noonu la Omar meloon sinon Omar keroog ba muy tuubi dafa màndi lu ko taxoon a jóg Sidi Abi Bakri bari na ahlu tasawuf seen wax dafa na xaree dégg am na ñu wax ne rubba dan bin daxala zaibuhul janna bari na bàkkaar bu dugal borom àjjana waaw soo demoon àjjana di nga ko fekk koo xam ne bàkkaar a ko fa dugal benn tiyaaba def rubba dan bin daxala zaibuhul janna safaan ci la si Omar boobu ci la Jibril moo ñëw ci njël fekk na benn ci jàkk ji mu nuyu ko ne ko borom bi moo ma yabal ne mu ngi lay bégale ne nangu na sa ñaan gi booba kat ñoom ñaari Omar yi ñu ngi naan ba fajar jot ñu tëdd ci kaaba gi nelaw yàlla na ko nag demal ca ñaari gaa yele jox ci kenn lislaam ñu ñëw fekk Abu Jahlin defaanu Omar ibn Khattab jaaxaan te lislaam ci xol lañ koy def ak dënn mu ne man du ma fi nekk wëlbatiku defaanu dal di ko ne cuuti na Omar iman wa isa xallatil hidayatu xalban nashatat lil ibadati i'daa'u mu mel ni ku melentaan mat mu ne xifeet ne Abu Jahl biddanti nañu waaye man daal am na lu ma yeewuwaale mu ne ko lan mu ne ko Mohamed mii tas dëkk bi mag jubootul ak rakk jëkkër jubootul ak jabar mag bàyyi jubootul ak doom tey ma rey ko ñu noppale ko na bërët jëm fii ma la wax ruq si tërëf Ubaydatu bun Isaama ko jëkk siin buntu bu xat la nag te benn porte la te Omar dafa bari doole te mu ngi armé ca la ñu xam ne bi yëpp kuy góor fit bu mu ko dee ne ko musiba am na nabi ne ko lan la mu ne ko Omar ak yitt dafa armé nabi ree ne ko na dugg lu mu indi fekk ko fi
yoxoos sallallahu alayhi wa sallam sukk ba tolloog ndigg li fekk jaas jàngi la nga mun a ci nuus di ku bari doole la ku bari doole la mën naa laa estimer tuuti ci dooleem gis nga zowo yi ku oto yi 2 zowo 3 zowo 4 zowo benn naari góor bu nekk doole fanweeri xale lu góoru nit la am ba nit di mat nit ba nga sa baat jënn jinne ji nekk doole fanweeri naari góor la yor ba nga sa baat benn wali yu bu nekk doole fanweeri jinne la yor ba nga sa baat benn yonent bu nekk doole fanweeri wali yu la yor Moustapha yor doole fanweeri yonent yemul ak nit ñi dara ci dara mu sukk ba tolloog ndiggali ne noos ci ceinture bi naj ko Omar ne groupe mu ne ko ila ma tatahaya ibn Xattaab bakkañ ak sa càncaay gi bakkañ anwaaru nubuwwati dal ko asraatu ilahiyya dal ci xol ba Omar na ter ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad na gees na xanaa du ñëw yor dëgg mu ne waaw mu ne teel a nëbbu di julli ga jàmm Aji Malik ne la wa bi nabi aslama al Faaruq wa aslama jébbalu na kan Faaruq nabi da daan wax ne buñ ma yónniwul woon Omar la ñuy yónni daana wax ne bu ma gëjee gis Jibril dafa ne mu ngi ci Omar daana wax ne Omar nga dëgg fu mu mën a nekk daana wax ne bu dul woon Omar ibn Xattaab l'islam daf fi romb du ralentir sax mbedd mu Ousmane Omar jaar seytaane dina ko daw 40 jours dafa ñëw ñu jaar usanni bil Faaruq bi farqu baatilan mawdo usanni bil Faaruq bi farqu baatilan mawdo wa min qablu kaana diini fi qumaalo mawdo Maalik تتجافى جنوبهم عن المضاجع ساكن عثمان الكريم المرتدى ساق المضايق من بيرفع يدعون ربهم خوفا وطمعا وما رزقناهم ينفقون ساكن عثمان الذي قد جاءنا نور الهدى من ولا تعلم نفس ما اخفي له من قرة اعين جزاء بما كانوا ساكن عثمان الذي يروي لنا قلة سنة من ماء فير بناني سناجي مالك نانا أستني بالفاروق بفرق بادل الموضة ومن قبل كان ديني في قمال موضة مالك Sina Omar Haji Mansour neena Ababakar ko jëkk ci diina ji wallahi ma adiyatuhum rukabayan Ali ko ci jëkk bal mustaraka rawaidu dadyani Ousmane ko ci jëkk raditu bika ayamu ya hawil maha Abdourahmane ibn Awf moo jëkk Ousmane ci Omar ci diina ji rifi wal hutub arifu samdani talato ko ci jëkk Haji Mansour ne baayam ya malja'i Subayro ko ci jëkk يا مركزي وإلا بلينا ببلاش تراسي يا موئلي يا جنتي من كل ما يخشاني بما في دقاسيرك أبا بكر إسس مرافو يا جهبسي يا كيسري وهلائلي يا منيتي أملي بكل أواني سناجي مالك نانا أستني بالفاروق بفرق باطل الموضوع بفرق باطل ومن قبل كان الدين في قمال موضوع مالك Moustapha muy fukk ak juróom ñaar bu ci ne si daaj Maalik koy na ko ci moo waxaat loolu kat xilaafa bi day ni roog ceebu jën
waaw laamiya baa ngi di niroog maafe bu ñàggee nga dem nag ci nuunu yi muy niroog dëxin mëpp ba ngaa demee ne ci abada bu roox mu doon base salté yëpp moo sensé waat couleur yi sensé waat kawdir gi sensé waat jumtuwaay yi mu ñëwaat di benn seetal rek wobine bi asamal faruq bul woy ak seetal nag wamin xablu kaane di diina fii xamoo xamal ne laamiya bi bëggoon naa am place bu yaa ñu jàng fa boobu ba genn li ci sa maam wax rasulullah waxu ko ci benn xel asab bi dafa bari gay bay na rek tëri waaye billaahi laqad xaaja bii li ci góor gi wax waa xaritam boobu kenn mën lu ko wax ci lu ñu toll woon waaw dama ne wabi nebi i baax na wabi nebi wan na tikkante gi baax na bu tikkante gi feeñee nebi yi baax na nebi yi nga wan na ko baax na nebi yi mooy firi koo xam ne lañ la déey déeyuñu ko kenn nebi mooy firi koo xam ne fañ la yëkkati kenn jotiwu fa yépp ñaar baax na ci ko ci ñaan gu nebi dëkkee ñaan Sidi Abi Bakarin ci la Omar tuube waaye xam nga Sidi Abi Bakar Kaar ak sa mbokk yi juumu leen de tant bu tol nii fere yu day nii sañse bu mel nii ku ko defal koo xam ne kii ëllëg yéenay bokk ku leen atte juum nga yëgulee nit ñëppay bokk ku leen atte ñëpp juumaale ki lay atte nag nga juumaale ko ki nga nar a bokkal ku leen atte njuumte rawu ko waykat ba noonu na Moustapha ni nelaw neexe ku ko dàqal say bët di xool ba fajar te taxu la kooko def na poson ni rongoñ sore ku ko jooy te du yaa tax kooko yàq na walwal waaye kaar coono bii daj biñ fi daj matériel yi fi daje wërsëg bi fi génn kaar doomu aadama yi fi sukkandiku ak nag benn aris buñ fi wax rek wala waxuñu fi dara sax xam nga lu ma wax sànq président jotala ko wax waa kañ bi ñu agsee dama ko ne ni ma xoole nit ñi ak sëñ Babacar bu ma waxee bàggal dama ko ne kaay mu ñëw ma ne ko su sëñ Abdou bu ñëwee bu sëñ Abdou agsee nañ jàng fàtte extra fàtte te ñibbi c'est fini jeex na sax billaay maa ko wax billaay si ma ko xam yàlla na la fi yàlla doole yàggal koo xam ne njaa àll yi xëccoo nañu ci yow ñi dëkk géej ci yow pour teral la yàlla maye doomu aadama mu am mën-mën gëm Moustapha yemu ca sopp ko yemu ca am mën-mën yemu ca nekk koo joxe yemu ca yàlla dogal nga def ko muy juróom yi dafa bari ñu bëgg a gàmmu te mu amuñu am ñu am te bëgguñu ñu am te bëgg te yàlla dogalu ko bu dogalee yépp ci yow nag am nga wa naasi ati yaay wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun yaay wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun yaay wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun mawdone wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun mawdone wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun ayin bayne wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun ganena wa naasi saati tuyaaru kada wuxuusun mawdone wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun ganena wa naasi ati tuyaaru kada wuxuusun yonne wa naasi saati tuyaaru kada wuxuusun mawdone li hanna lil yakunu lidal khatin mawdone lisanul qadir qadri qadna jiara mawdone bihi qutusad al alimatu la bidun ganena bi tabal ilahu ala abina ganena bi sunu nun za yaban nun ganena bihi bisru wa ihya'un li isa bihi qala al aliyana rukun ganena bihi yanqu murtadan bashiran mawdone bihi lutu kun yunaja min qurani mawdone bihi asa fasabi ubta
الحمد حمدا القرعين مصطفى صفا شفع المقافى كل دين مولانا فنحمده ونشكره دواما مولانا كثير عالم له بدينه مصطفى نبي كان قبل الكون نورا مولانا فجان قبل وحي كل دين والكفر في جور وظلم فخاد الكل كل على دين لدين وشكوا وسلتنا يا نفى في دين دينا مولانا تبين الرسل رسولنا في كل دين مولانا دها من لا لم يجب يناله الكون مولانا فمؤتمر بل يصاب بغير دين مدو يوت ياي كنتا خير دون مين مدو يوت ياي كنتا خير دون مين مدو يوت ياي كنتا تلك خير دون مين تلك خير دون مين مولانا ولم يختر تر بحق الليل دين سيدنا وبالهادي دعينا خير قوم سيدنا وبالإرسال فالسدنا كل دين وقل خريش وقل عربي تصدق يا نبي وصدق الخوف قولها كرزين دين يا بيستفي صفوة البر مولانا هدى يهدي المدين للخير دين مولانا وفي القدر القضاء شعير مولانا فساك الحكم دين غير دين طيور كذا وهود آل عنان يكون رجال قدير إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون jërë ngeen jëf Abdou Aziz Mbaye aywa بخ يا سيدي وملاذنا الله من كان حاتم عصره والباري فبخ يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عصره والباري عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من حاز كل فخار لملا وأنت وليد مالك شيخنا ذاك الذي هو عمدة الأخيار الحاج حبيب سنينا نال الولاية والسعادة والتقى بأمانة وهدالة الأبرار يا قابض الأرواح طول عمره وانصر في سر وفي إجهار حتى يتمم كل ما ينويه من خير سليما رب من أضرار وقه مكائد ذي العداوة ربنا يا كافي الأبرار من الأشرار الحاج حبيب سنينا الحمد لله الذي قد خصنا بهمامنا من مركز الأنوار الحمد لله الذي قد خصنا بهمامنا من مركز الأنوار ثم الصلاة على النبي وآله مع آله وصحابه الأطهار الحاج عبد العزيز سنونا كنير ممل باخدال بدون ويسو باخ ساواجي جل نفا والله نلن يالنا بور يالا دولي غرام تي عبد العزيز دولي اي ما يعني نلن يالنا بور يالا دولي غرام تي عبد العزيز دولي اي ما واجي لن يالنا بور يالا دولي غرام تي عبد العزيز دولي اي ما خمغني دوني مودا جاغي تي لا بير نيت ني تي دينا أقوم أفلتي ويف بسدى ويدلت
baatam jibe waaw dangay wax ni moo dàq sax ay xalam Alaaji tabaaraka yaa sanal xaaliqiina leen barakallahu barak def leen ni su fekkoon sëriñ si dañoo doon xurus man damay wax ni moom laa fi gis muy ngalam xam nga ñu sëriñ Abdullah gis du xiiro du giiro tongoo du songoo te doo gis mer tànki mbokkam du gor si surakam da koy def ni boppam du gotti bu jëf lee du lee woo fee woo bi cookamal loo yoo du jëlloo du gaaral ñu xamu doon itam ñi ko tàngam dadul tax mu bangam dafay jaamu sangam alxaaji ay ñaanul feñaagu du kuy am di nay kii du kuy suxulu njembat ngir ko bakkan du kuy beeti ñambat du kuy jaaxi nambat du kuy mer ba fen gisuma fi kumaanoo ni moom mbaa nga saamoo ni moom mbaa nga jaamoo ni gile góor xanaa masula tifli kumaanoo ni moom mbaa nga saamoo ni moom mbaa nga jaamoo ni xale góor xanaa gisuma fi kumaanoo ni moom mbaa nga saamoo ni moom mbaa nga jaamoo ni xalifa bi xanaa masula gisuma fi kumaanoo ni moom mbaa nga saamoo ni moom mbaa nga jaamoo ni xalifa bi xanaa masula xaajale sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag bi xanaa doo nelaw saa su nit ne xel xaajale sëtu bu dem ba bun naa del xeetu sulla lu dul sunna bon na lu bon bul ca ama dàpp kenn tax nga juutal sa njëmbat yëgal ni su juutoo du jeppi te du am reeni baaji bawal diigi joor saa su gaañey na law si ku baw déegi joor yaaya yoo ay diina ji sa tol baaye del bay tawattuy goloosi te bul dogu dugub kon nga waajale fa bul tànki Makka bul manki jaaka ngay fonki raaka sa gam bëgg nga def leen ni saxal ci ku wayef loo bul dem di reyloo bul woote maqaama waajale fa aw ci ku wayef loo bul dem di reyloo bul woote maqaama kon doo ko aade saxal ci ku wayef loo bul dem di reyloo bul woote maqaama kon doo def leen ni saxal ci ku wayef loo bul dem di reyloo bul woote maqaama kon doo ko ak doo ko yoonu Tijaan du woote ko maqaama du woote gi wilaaya su doone ko xam nga ni du fa boppam it wéer ci kaw bépp nawle di leen teg ci suuf te ni buur ki daka waay waay kon danga woote tey ak wilaaya ko ni yoon wi gantu nga dal nuy ay waay te sax yoon wi xam ngeen ne ñeppay wali ajuba shukran li mawlaaya mawleeni waay xam ngeen ne ñeppay wali shukran li mawlaaya mawleeni ay Sëriñ Abdu tey as njege gi mayet la dama xam ne yow rek ma di jëkkër waay xadina ka atukal bikra yaa sayyidi wala xar wa ndax am nga ay war waay murir seet bi seet ko may bañ nga teet ko te teeyoo ba gis aw melo gis reeju neex jee gis sama xorom ji ni toogu delloo du bee xar kan ay waay su fekkee ni baayay dogal can ci doomam ci yow laa joyal loolu seet bi sa seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du garba waajale sa seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du garba suwul jëm du yab jëkkër abu doo seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du garba suwul jëm du yab jëkkër waajale si nun yaanu mande baax gee filandi du sa xam ngeenu gindee ba dootunu gën waaway sëriñ sabu goro gi day waaja delloo bu ñee ñoom ya yàqu bu delloo ñoom ba sëriñ sabu goro gi day waaja delloo bu ñee ñoom ya yàqu bu delloo waajale sëriñ sabu goro gi day waaja delloo bu ñee
yàqu dara day xëy si sargal ko boole ko oto groupe waari garba nga xam ay mbir ay waay sëriñ Abdu yaa jënd jaaraama boole ko jawra ji daal te yaa am njëg ay waay sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu aw mag ba sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu aw mag ba ay waay walakinani amidun shakirun saatu asgar maye jaami tam nay xalifa yow dong la nu yaakaar lii ndongo yee ko wax alim nga abid la bi faris kamam jafe na ab tabla yaaram la wax xayartu bi xalifa fulan nga lislaam bi yaa neex yàlla saf nga rasul saf jaajëf bi xikmati yaa war di ab xalifa ku bëgg sala tariqa Maodo bi ñëwal